Assalamu alaikum, bokki téléspectateurs yi nga xamné nañu safo di ñuy sétane sen télévision du TV online 221. Man Fifita ma ngi amat mbékté contenté di leen présenter sen émission du tendance de la mode. Ba taxna tay dama def descente fi nga xamné modi rue 11. Fassiyene Cheikh ki nga xamné mom lañuy wax Serigne Gueye. Bëggoon xam déplacement bobu lan la lay def, ñu sét ci la pour bëgg xam li ngay liggéey ak nan ngay koy doxalé. Waaw, si déplacement bi doon la lu ma neex, loo xam ne ku sañoon marchandise bi nga yor xam nga ñu génnee la ko quoi ba doomu aadama yëpp man si jot xam li ngay dóor, moo tax kontaan naa trop si seen teewaay fii. Ah Serigne Gueye, ñu fekk la fi nga xam ne moo di rue 11 ba tey, bëggoon a xam nag lan nga fiy liggéey. Ñu gis da nga fiy defal ay daalu talon yu rafet, ñu bëggoon a xam nag nan ngay defaree sa daala yooyu tey jii. Waa daal yi moom matériel beeg yëpp moom fii lan koy jënde quoi, daal di ko fi dóore. Gaa metti na mettiwul mais macha allah daal ñu ngi siy sant yàlla bu baax. Dama remarqué na nag ay daalu talon laa fi ëpp lu ma fiy gis. Da ngay defar daalu talon kese ngay defar wala da ngay defaraale ay daalu nu pied wala daalu góor ak yooyu noonu? Waa bépp daal bu jigéen di sol rek ñun dañ koy defar fii quoi, nu pied ballerine lépp dañ koy defar fii nii. Daal yëpp du talon rek la ñuy liggéey quoi, daal bu jigéen di sol ñun dañ koy defar. Nan ngeen di def ak seen concurrent yi muy sinwa yi nga xam ne lépp loo xam ne udeen koy defar ñoom ñi ngi koy defar ak qualité daal yi, ñu bëggoon nga leeralal ñu tuuti si loolu. Waa bu njëkk sonaloon nañu trop mais mu ngi wàññeeku quoi, ndax dem na ba yéen jigéen ñi ngeen xamal ko seen bopp quoi, xam ne ñaari qualité yi bokkut. Be mën na tàkk trop mais mën na bañ a yàgg par rapport ak suñuy daal ñun. Waaw suñuy instant nii li ñuy liggéey sax pour mariage bari na trop, ay daali mariage yoo xam ne daanaka chaque semaine dinañ liggéey daali mariage yoo xam ne yu bari la, te loolu daawut am quoi. Instant yi nag jigéen ñi comprendre nañ bu baax daal, comprendre nañ suñ sañoon nag ñu gën a comprendre suñ job. Waaw xam ne daali sinois yi moom mooy loolu quoi vraiment. Kon su ma déggee am na ay temps mu sonaloon leen mais jamono ji yéen a ngi ci sant yàlla bu baax parce que nit ñi ràññee nañ qualité yi, xàmmee nañ ban mooy bu baax bi. Parce que yéen su ma déggee ngay wax dafa mel ni qualité bu baax bi ngeen di defar. Waa si qualité bu baax bi moom la ñuy defar, suñ dàll moom ah soo ko solee duñ si am dara lu ñuy tiit quoi, comme par exemple nga dox fii ak fee di dem xew di ainsi sa dàll dagg si yoon bi, non loolu moom suñuy dàll ñun du ko def moom vraiment. Mais clients yi ñu ngi ñëw bu baax a baax j' espère. Waaw ñu ngi ñëw tuuti rek suñ sañoon nag ñu gën a yokku, gën a xam ñun qualité daal yi ñuy liggéey. Xam nga ku sañoon sa réew bi nga nekk mooy loolu, ngay liggéeyal sa waa réew quoi, ñu xam yow qualité daal yi ngay liggéey ñu xam ko bu baax ba mën la uy si, su boobaa moom dina gën a baax quoi incha allah. Comme ni mu ko waxee tamit dafay bëgg firndeel ne lii mooy émergé pays bi, ñu bañ a di jëlati daal yi feneen di consommer li nga xam ne moom la ñuy defar fii daal. Waa si ndax soo gisee réew bu mel ni Mali ay Guinée ay yooyu noonu ñoom ñoo ëpp daal, ñoo ëpp lu ñuy ñëw fii di jënd si daal. Ñoom xam nañ ñun xam na qualité yi ñuy liggéey, ñoom xam nañ ko bu baax. Ñoom nag ñoom étranger yi noonu ñu ko xamee bay ñëw fii, noonu lañ bëgg sénégalais yi nekk fii ñu xamee ko noonu quoi. Am na ñu ko si xam sax mais ñu gën ko xam, ndax moom étranger moom xam na nu bu baax moom vraiment. Waaw ñoo ko déggandoo. Kon daanaka dafa mel ni Serigne Gueye mi ngi leeral lépp li nga xam ne ñu ngi koy liggéey fii ci ay xeetu daal ay qualité yu baax a baax. Ba tey aussi ma bëggoon a xam ci commencement bi ni nga commencé di defar ay daalu jigéen ay ni pied ay daalu talon yooyu, ma bëggoon xam yan mooy say ambition. Si xam nga koo gis moom job bi mu nekk avancement la si ñaan yàlla quoi. Tey su ma sañoon dama yor sama magasin boobu, waaw defar ko ba mu nice. Su ko defee daal yi valeur daal yi si lay ëpp qualité quoi, ndax da ngay gis koo xam ne day vitrine ba mu baax nekk sa di jaay daal loola ak loola. Am ñu nekk fii nii dàq koo liggéey moom mi nekk foofu.
peut-être moins. Comme par rapport à qui est place, mon place belay jaay. Mais da ngay gis ku nek ci place vitrine ñun ñi nek fi nga gis ci ñun nga xamne ñoko dakk aw fuf duñ ci moro mom sax mais moyen mo amul motax kon suma la déggé ngay wax dafa melni am nga yéné tamit di jël say marchandise yi ngay dem ay Dubai ay Amérique fepp fo xalaat comme nit ñi niñ koy jëlé seni bagage diko andi fi ngay jël sa yoss yi diko yobbo nonu fofu nonu pour jaay ndax am nga ambition bobu di dem di ñëw. Si amna ambition bob suma sañon luma liggéey damay genn ak mom dégg bi dem jaay ko lima gënonone neex dégg sax nak ma tok fi man di door war yeen xalé yu jigéne xam nga yeen sénégalais yeen djublu suñu quoi ndax ñun mom défena né li fi sénégal ñepp suñu ñëwé di défar lo dal ci ñun kordu ñey nekk fi mom su boba jëru sax ñun ñi genn réew su boba mom masallah. Kon yow dal ni ko gaay di waxe consommer local da nga bëgg yeuf yi dess fi ni ngeen koy défaré fi ñukoy solé fi amna solo bu baaxa ba wa si ndax ñun demone nan fi Mali ben malien mo ñu jëlone yobbu ñu Mali ñu dem fa diko ligéeyal ay dal mu diko jaayat suñu ligéey paré mu génné ko yobbu ci marché bi jaayat ko gagné ci ay 100% la doon gagné biñu démé ba xamné lool arrangé wuñu sa ipi job bi ni def fi waruñu ko tassaré ci yenen réew yi quoi man na baña nek sun arrangement manam man na fe ñëkke ba paré ñëkke fe baax ñu défaré ko fi mu baax fi ñu solé ko fi bu ko défé après li ci dess man na di génn di dem. Ok wa comme non dal ñun lañ ko bëggé quoi motax ñu retourné waat fi ni bëgg ñu japp ci quoi gënnu dolel. Ah rafet na contane nañ ci bu baaxa baax comme ni nga waxé sa wax rafet na mo bëggona xam tamit fan nga nek exactement ci rue 11. Wa man ma ngi nek Medina Tilen rue 11 angle Beres Diagne ma ngi nek fo 3e magasin. Amna solo ba taxna Serigne Guèye ku la bëgg jot tay ji pour ñoo commander ci dal yi muy mu am mariage wala am ngenté wala am tak wala am anniversaire lepp ci biir nan lay def ba jot la pour mën fe ñew. Wa su boba day jël sama numéro téléphone rek 78 487 98 61 bobu lay jël rek su ko jëlé inshallah. Ah, amna solo bu baakha baax ndax to Serigne Guèye waxna fu mu nek exactement ci rue 11 néné rue 11 angle Blaise Diagne la nek té waxna aussi numéro yuñ ko mëna joté ku ko bëgg wo pour bëgg fé ñëw commander ci dalu yi rafet yi muy défar Toubaf Kala machallah ba taxna dama kay baye mu tagato. Wa am contenté ci yow rek ci téway bi ngeen def fi ndax li day lu baax quoi suñ sañoon ngeen bari gën fi bari tank quoi ndax ku sañon li ngay liggéey dans doomu adama yi diko gis amna ci ño xamné dañu gis dal bi né man japp mo né dal yi fi lañ koy liggéey fekk ñak moyen yoko mëna def comme ni ban man ko gis xamné dal yi fi lañ koy liggéey xam nga su boba mom dinañu arranger et puis moy sante sama ñima nekkal sama kilifa yi ci melni grand Moussa Yaté ak grand Cheikh Diop sama tonte la sax mom ak sama papa Baye Aliou Guèye sama frère Ndiogou Abdou ñom ñep ma leen di li Serigne Diaw et puis Mbaye ñom ñep dal vraiment nekkine bu nice mom la nekk fi masallah. Kon yalla na jamm yag lan mo sa dernier mot batay sama dernier mot moy di leen sante di leen gëreum bëgg li ni xam nga mu fi bari quoi mu fi bari te et puis yeen jigen ni ngeen xamne affaire bi fi la quoi affaire bi fi la fi la mburu mi di xoyam ñu ko déggandoo Serigne Guèye dalal ñu fi dalal boo xam ne ñu ci am contenté mbégte bu baax a baax parce que won nañu lépp li nga xam ne liggéey bu rafet bi nga xam ne ci Sénégal lañ koy liggéeyee mu bëgg tamit ñu jëfandikoo ko fii balaa ñuy dem feneen di jëndi leneen feneen ku fi mel ni ay Sine ay Dubaï am nañ fii ay cordonniers yi nga xam ne dañoo xarañ macha allah ba tax na may contente si sama cameraman yu ñaawul yi di Khadiza ak Baydi di leen jox dig daje semaine prochaine ci yeneen émission ci yeneen tendance beneen moddu avant ma ñëwaat laata ma ñëwaat xam naa dama leen di bàyyeeg sama raka jooju di Mohamed mu présenté leen seen émission tendance de la moddu ci yeneen moddu ba balaa maa tëj émission bi nag dama leen di wan sama daalu ñaawul yi yu rafet yi
nga xamné Serigne Guèye momako solal mu am ci contenté ak mbékté bu baaxa baax di len jox dig dajé semaine prochaine yenen tendance yenen mode au revoir.